démb yaa ngi woon ci open press sumu te yaa ngi ci open press Sniper sa diggante ak booy lan la. waaw noonu la demee ñun ku ñu yëg rek ñu yëg la liir buy door a judd bu ñu yëgalee bësam sax dañuy ñëw taxaw ko noonu rek la demee deret bi mooy daw ñun amuñ lu dul Grand Dakar amuñ lu dul NCB fi lañ dëkk fii rek lañ mën a tiitaroo te gox bi la ñu tiitaroo xeexal ko fu ne waaw. mais loxo ko kan ci Sniper li ma la waxoon laa lay waxaat ñii xam nañ li leen war ñii tollaguñ fi ñu leen di conseillé te noonu la demee nag ay dara gis nañ sa taxawaay ci secteur bi yow jàmbaar nga yow ku la nar a laal wala ku nar a wax ak yow boobaa ñun lay doon du mooy daw yow kenn du la laal demal fu la neex aja mais Sniper loo waaw dana dal rek nga ñaanal le 11 yàlla may ñu dem seetu booy bi non neex rek ay dara Sniper ci open press nga ñëw loo waaw ñu koy dañ koy ñaanal yàlla may ko ndam rek parce que ñoo leen entraîné waaw ñu suñu xel tey na ci moom quoi dal na suñu moom bu baax waaw kon waaw mais borom dëkk baa ngi noonu ay dara jaxas gi ay dara bëgg nañ góor gi dëgër gaa ngi waaw kongu day def effet mais tey ñu fekk la ci open press Sniper waaw Sniper moom suñu lépp la suñu rax la suñu lépp la waaw balaa tout dañ koy ñaanal yàlla suturaal bu may ñun ndam lu seddu guy parce que ndam li soxla nañ ko quoi da am lu mu war a confirmer combat bi dañ ko soxla trop yal nañu yàlla ànd ak ñu may ñun ndam lu seddu guy waaw fu gaay waaw gars yi ñu ngi wax de mais ñoom maa ngi leen di déglu lu ma wax fu ma nekkoon lay taxaw rek combat bu baax spécial wala grand combat laay bëre moo yoon de waaw loolu laay bëre kon ñu waajal ñëw inchallah aja jaxas yaa ngi ci Sniper waaw xam nga rek ñii barke alxuraan karim aw ma si ñoom sago billahi wallahi taalaay parce que tey jii nii dañoo xool si man moo tax ñu gën a jàpp làmb war na yàlla yonent bi dama koy ñaanal yàlla ko yàlla may ndam loo koy conseil billahi dama koy conseil mu tey rek def ndànk yàlla sutural ko barke alxuraan karim waaw jaajëf ci open press waaw loo koy conseil mu jël temps rek moom kenn ko conseil ci wàllu bëre ko waa wax dëgg fa yàlla booy bu mën bëre la am sañ-sañ am kattanu bëre ba pare ñeme ko xamoo ne dina mën bëre te du ko ñeme mais moom dafa am kattan ba pare ñeme bëre moo tax ñun bu ñu ko yóbboo suñu xel day dal ci moom ko waa day dal am na combat waaw am na combat mais booy bi xam nañ li ñuy bëre entraîné nañu ak moom ba pare li des moom moo dem mottali ko rek aja faale jaajëf gaa naa moom waaw ma pare rek li ma la waxoon seetantaal rek laa la wax gis ñaari booy yi waaw mbër bu entraîné ba toll fii da ngay xam ne da ngay am si moom confiance quoi te booy yi nii depuis ñaata ñu ngi entraîné depuis ñaata mois ñu ngi entraîné lamb ji cela veut dire que am nañ doole quoi te mbër moom bu dee doole ak entraînement may ndam booy yi pare nañ ko quoi wax ko dëgg yàlla aw ma si moom xel ñaar sax mbër boo gàttal non aw ma si moom xel ñaar booy yi sama jàppal rek jàpp
oui ça va. mais entraîneur bu mag baa ngi. waaw. mais tey siyaare di leen delloo seen wàccuwaay. ça va. yéen a ngi si jàmm. open press sniper laa la gis. waaw. open press il faut ñu ñëw ci. waaw ndax daa am lu nu combat bi jaral moo tax. waaw booy bi dama neex a yóbbu quoi te xam na li muy def quoi moo tax nu indi ko fii. moo koy conseillé. waaw. kii amul leen luñ koy conseillé xam na li nekk yow xam na bu neex bi xam na bu naqari bi li ñu war a def yëpp pare nañ ci moom. suba mu dem day dem taari rek. Aca Mbaye Faye. waaw bu wax kon naan ci yow. nekkal ci dégg nga mais adversaire sa poulet yaramam tàng na. lu doy waar ngay gis ab à suivre. mais boobu nee na moo leen mën a bokkuñu sax xale bu doo ko judd lay doog bu doo ko judd. la ban secret moo lu bay non lu doy waar laa la wax. bon da ngay code da ngay def code. yow gérer ngay coow. non dañuy organiser. waaw. mais saa waay nee na moo leen mën a. maanaam ñaareel moo aaye quoi bëri yooyu noonu ñëpp la ñaan kiyam dañu xam ne ñoo ñëw nag barki sëñ Bamba booy bi day dem ba mu commencé ndékki ñaari ndékki rek mooy lu ma lay wax. bye sina. waaw daay war sunu mbër gaan comme noonu gaan ku dee sa yaay ndey juraat ku dee say doxat jee bakke maam Serafal ana champion nga nag yàlla defal jàmm gaan wër na alxuraan ginnaaw sa jor bi bàyyi ñu yow leen am bàyyi yaay lancé gars yi nekk fi yëpp wër na alaaji Fallou Mbacké bàyyi ñu ngi lay tiitaroo de bàyyi am fii bëri na ay ndaanaan waaye bu méttee la ñuy gis da yaay génn suñu booy ñun dañ lay ñaanal bàyyi bakke maam Serafal wër bi déwén bàyyi yàlla ñàkk ay teel bàyyi kontaan naa ci yow mer maîtrisé ci alaaji Fallou Mbacké am comme noonu bàyyi na lañ Fallou bàyyi mais lay ñaanal man Sirapeur mbër la wóolu lañ ko xam nañ li mu mën instant kay arbitre sifflé rek dox si kawam bilaay walaay moo ko mën moo ko ëpp doole xale boobu nee moo non day sóob boobu day sóob bilaay walaay su arbitre sifflé dina xam bu baax dina ko rimet daan ko bilaay xale bu ndaw lañ yor lo 11 moom du yomb dina ko duma daan ko doomu ndey njaxas gi la ñu jël abo fi grand ay dara siyaar mais gis naa ni ngay tàggatee non booy man ak ñoom ñoo far quoi ñun fi lañ dëkk quoi waaw dañ leen war a jàppale quoi. booy ku ci daan stade ci yow lañ njëkk a ñëw. waaw parce que ñun biñ ci tollee ñun kenn jàppale wuñ ñu kon ñoom buñ ci tollee suñuy rakk lañ parce que ñoom ñëpp sama kanam ñu ciy bari sama kanam lañ màggee kon dañuy am opportunité pour ñëw jàppale leen quoi. ban conseil nga non dama leen di ñaanal yàlla rek ñoom ñëpp roi des arènes d'ici 5 ans 6 ans roi des arènes dafa war a génn Grand Dakar yow ay dara loolooy sa mbébét man tamit loolay sama mbébét ñun tamit loolay suñu mbébét parce que ku ci nekk affaire rek gox la quoi làmb mais dañuy koy ñaanal yàlla defal ko jàmm suturaal ko noppi na ba pare quoi non mooy yow abo ñoo par
Diop